asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp Fall 94 Walf Sénégal seen site bi nga xam ne ni saa su nekk rek dañ leen di indi li xew ci bis bi nga xam ne résumé yi nga xam ne dañ koy jàllale fii ci site bi way leen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñuy programme lu mel ni live programme live bi day daw ci site bi lu mel ni yóbbalu suba teel bi ak lu ci mel ni seen analyse chronique ak li ci mel ni mooy tey jàkkaarloo bi nga xam ne dañ koy jàkkaarloo yoon li xew ci bis bi ak li nga xam ne moo di sport kan di leen ànd ak ñun ci suñuy programme ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal baax di leen siyaare bu baax a baax a baax di siyaare kilifa diine yi nag ak kilifa aada yi di siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp Fall 94 Walf Sénégal wax dëgg yàlla seen mbégte mooy suñu mbégte di leen jaajëfal bu baax a baax a wax di leen wax rek ngeen wéy di ànd ak ñun saa su nekk lépp fii lay xewe voilà kon danañ ñëw ci résumé bi nga xam ne li ñu war a jàllale tey muy lu ci mel ni colka yi nga xam ne nii day phénomène bu bees te ñu koy sol muy sol goo xam ne wax dëgg yàlla phénomène la daal boo xam ne bees na gis nañ ni daal jigéen ñu bari dañ koy def voilà surtout nag jigéen ñi dinañ ci ñëw incha allah indi ci ay leeral voilà bu ci des tamit moo di lu ci mel ni ndox mi nga xam ne fi mu toll ni bari na Touba ak loolu nga xam ne waa ONAS defoon nañ ko muy lu jëm ci wàllu ndox mi déplacé ko mag nga ko mu dem ba yaakaar naa ni gis nañ ni wax dëgg yàlla ndox moomu wala raakool yooyu dañ koo mujj dagg lu tax ñu dagg ko loolu dinañ ci ñëw voilà beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci siyaaru Yewwi Askan Wi ñi nga xam ne dañoo demoon sëñ Mountakha siyaare ji ak tàndarma jaag yi ci aju fi mu toll nii moom daanaka mën naa ne waaye loolu moom duñ ci xuus dinañ ci gën a ñëw buñ ci gënee def ay gëstu yu leer moom daal toll nañ ci àdduna boo xam ne nii doy na war maanaam daal fi mu toll nit ñi lu leen seen xel mayeetul rek duñ ko gëm loolu nag nekkul te loolu nag dafa nekk loo xam lu doy waar la tubaab yi foofu lañ nekk waaw ñoom seen xel luñ àttiwul seen xel rek lu leen seen xel mayul rek voilà kon nag léegi ngëm day daati randoo te bu ngëm randoo xel ngay àtte te boo àttee xel day doy waar voilà kon mi ngi noonu xel nag baax na waaye nag am na yoo xam ne nii foofu ngëm rek moo fay des voilà kon loolu nekk na loo xam ne dinañ ko résumé tey incha allah rabbi voilà bu ko defee ngeen continuer di jéem a utiliser seen i xel te jéem a indi ay programme yoo xam ne nii jëmale ko ci seen compte yooyu nga xam ne ni moo xam TikTok la moo xam Instagram la moo xam Twitter la moo xam Facebook la moo xam YouTube la ngeen jéem a utiliser seen xel ngeen mën a gagner seen wërsëg ci internet bi. voilà kon tey dinañ indi tamit tuuti rek benn publicité xam naa ni mi ngi noonu ci suufu mi ngi ci suufu écran bi noonu muy F24 F24 TV 94 formation ci wolof loolu. sunu chaîne la boo xam ne ku ko bëgg rek ku ko bëgg wala nga bëgg ci dugg boo nu joxee sa email boo fayee ñu dugal la ci formation bi voilà bu fekkee nag da nga ci bëgg dugg noonu am na vidéo yoo xam dañ koo maye à gratuit xam naa dinañ ko jàllale ci suufu écran bi ngeen gis ko bu baax a baax a baax a baax bu ko defee ngeen dem abonné ci bu baax bu ngeen demee ci YouTube bu ngeen defee M24 TV 94 mu ñëw voilà kon loolu nekk na li nga xam moom lañ doon ji voilà kon ñu ñëw tuuti rek ci li nga xam ne ni moo di waaye Yewwi Askan Wi di sëñ Mountakha waaw mi nga xam ne ni siyaare ji woon nañ ko maanaam Yewwi Askan Wi dañoo demoon ci sëñ Mountakha siyaare ji woon ko mu nekk nag ni màggal gi mu ngi ñëw te buy ñëw dañuy gis ni voilà ñu bari dañuy jóge ci bërëb yi fasantikoo di siyaare ji sëriñ bi voilà kon ngeen gis ko nii technicien sama technicien ñëwal indil voilà kan ngeen gis ko nii muy sëñ Mountakha ak waa Yewwi Askan Wi gis nga leen image baa ngi noonu yéen koy gis voilà mu nekk image bu rafet image boo xam macha allah voilà gis nañ tamit sëriñ bi yor tàndarma voilà gis nañ tamit mu ñaan ci Mbàkke na fi yàgg loolu tànd ku wér voilà lii nag je pense que mooy waa Yewwi Askan Wi voilà xàmme ngeen leen ñu ngi noonu voilà wax dëgg yàlla Sénégal fii la toll am na ñoo xam ne nag fi mu toll nii dafa mel ni dafa jur polémique bari na ñoo xam ñu ngi ciy wax voilà tàndarma ji nii wala waa non dafa am loo xam ne nii ñun ay doomu aadama lañ dañoo am ay ngëm-ngëm dañoo am ñu baax ñoo xam ne nii dañ leen a gëm kon dafa am yoo xam ne nii jurul ñu ciy werante gis nga suñ borom rekk la dafa am yoo xam ne nii juru ko parce que am na ñoo xam ne ñuy dugg ci loo xam ne dañ ciy xuus te maîtriser wuñ ko lu nekk nag ñu ngi ko ci wax waaye sëriñ bi moom
day koo xam ne nii dafa mat sëkk. voilà tuuti naa sax man di ko wax waaye nañ xam ne daal sëriñ bi moom Mbàkke Balla yàlla na fi yàgg loolu tànd ko wér kat na suñ borom. voilà am na yoo xam ne nag doo ko teg cim xel ngëm rek moo la ci jàllale. voilà dañuy wax ne maanaam àjjana ña fay ëpp mooy ñi nga xam ne loo leen waxoon ñu gëm ko borom xam-xam yi ko wax àjjana ña fay ëpp mooy ñi nga xam ne loo leen wax duñ ko diital duñ seet duñ xalaat duñ ji loo leen wax rek. voilà kon ñu xam ko bu baax. beneen bi ci des kon technicien bi voilà ñu ñëw ci colko gi nga xam ne léegi dafa xew te jigéen ñi di ko def. voilà lii colub góor la wax dëgg yàlla ngeen baal ma moderniser ngeen ko fexe ngeen ba maanaam xam nga di ko sol di ko mais voilà nit ñi ko war a gis wax nañ leen ko wala waxuñu leen ko mooy lii colko góor la du colko jigéen. jigéen am na lu mu war a sol. voilà Cheikh Ibra nag Fall daan na wax naan yoon wi dana am na ci bokk ñu génne ko ci yoon wi jàpp ni bokku ci te ca la ñu fekk loo xam ne bokkul ci yoon wi ñu boole ko ca te bokku ca waxi Cheikh Ibra la. dañoo jël loo xam ne nii boole ko ci yoon wi te bokku ci ñu fekk lu bokk ci yoon wi ñu jëlee ko ci te ca loola ñu jëlee ci yoon wi ca la bokk. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. voilà kon am na yoo xam ne nii nit ñi ñoo koy aadawoo di dem di ko aadawoo voilà ñuy dem ba maanaam waaye lii colkat góor la góor ñee ko war a sol. jigéen ñi am na lu ñu war a sol jigéen ñi moom am na lu ñu war a sol. am na colub jigéen goo xam ne nii dañ koy xam ci jigéen am colub góor goo xam ne dañ koy xam ci góor. dañuy gis ne nag ñu koy def daanaka yaa ma gën a xam voilà danañ laaj wala duñ laaj mais loolu moo am ndax lii moom mag ñi yàgg nañ ñu koy wax voilà. kon loolu nekkoon na ci li nga xam ne nii bokkoon na ci li ñuy résumé. beneen bi ci des tamit moo di voilà lu jëm ci ndoxum Touba wax dëgg yàlla mbedd yu bari dañoo taa. voilà yaakaar naa ne am na ñoo xam dañoo jël seen i matukaay jël seen lépp indi pour jàppale waa Touba ci ndox mi pour dégager ndox mi mooy yooyu nga xam ne nii dañ koy mën a manque mu dem ñuy dagg loolu raakol yi loolu c'est pas normal. loolu ñàkk a xam sa bopp la ndax yaakaar naa ne àdduna bi fi mu toll 21e siècle yaakaar naa ne àdduna yëpp dañoo bokkoo mànkoo bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo. kan bu ñu gisee lii maanaam tey jii nga gis ni ñu daggee raakool yi nii ngir ndox mi bañ fee jógee. voilà man defaruma rek kenn du defar loolu baaxul yow defaroo da ngaa war a defar. voilà wala boo defarut mënoo defar maandul bul yàq parce que yàq moom ci 21e siècle bii ñu toll nii wax dëgg yàlla àdduna bi dépassé na ko. defar rek la ñu wax ndax développement la ñu wax. voilà développement boo xam ne nag ànduñu bokk ndey bokk baay xàccandoo wu dóorandoo wu lu ko wax ci kaw loolu amul benn sens. parce que lii bu ñu ko defaree suñu dëkk lañ defar sunum réew la. voilà parce que Touba ci biir Sénégal la bokk te ni mu amee fii noonu la amee ci yeneen gox ñun ñoo toll fii ci wàllu inondation mënuñu ci dara xëy na bis dina ñëw lépp jeex ndax ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan. voilà ndax yaakaar la amoon daaw ak daawaati jéeg yaakaar naa wuute na. beneen bi ci des kon lii dañ ko ci doon kii wala beneen bi ci des mooy voilà oto yi nga xam ne nii voilà mooy BRT yi man sama xol sedd na bi ma gisee lii. li tax wax ma wax loolu man dama daan wax ci samay vidéo ni réew mi drapeau bi dafay war di gis boppam ci li fiy dugg moo xam biis yi la moo xam lu mu mën a doon drapeau yi comme ni ko yeneen réew occidentaux yi di defee fu ci mel ni Maroc yi ci bare voilà. voilà réew Maroc ci Afrique la waaye maanaam xam nga Maroc boo fa duggee da nga xam ni xam yaa ngi biir Maroc seen oto yi nga koy xamee wala seen drapeau yi ñu tàkk ci kaw. voilà tey bu ñu gisee kan biis bi da nga xam ne soxna sàpp ak drapeau Sénégal ndax gis nga ni mu mel ni mu rafete macha allah. lii nag sénégalais yee ko moom amul kii ko def wala ko Samba wala ma Demba parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. voilà chaque jour li may wax rek man mënumaa defar keneen yi defar faaw kooku di defar loolu mënul ne kooku di defar dañ ko war a jàppale. kenn ku ci nekk kuréel ga nga nekk yow boole woon la ci kuréel yaa ngi ci geneen kuréel defar leen kenn ku nekk defar ñu daje bu ko defee lépp baax. moo tax biis yi suñuy biis la ñoo ko moom te yaakaar naa ne biis yu mel nii boo demee ci yeneen réew yi boobu demee fu mel ni Algérie wala fu mel ni Maroc saaru biis yi nga fay fekk nag wax dëgg yàlla loolooy dëgg nag. am na yeneen façon mooy yi nga xam ne ñu dem dañuy daw long voyage yooyu mais yi daw ci biir dëkk bi nii lañ mel teg dëgg yàlla mooy ay biis yu rafet. voilà kon nag biis yi wax dëgg yàlla sénégalais yi ñoo ko moom yàlla na ràpp ak jàmm ndax réew mi ñoo ko bokk ndax développement la ñu wax war nañoo romb fii ñu nekk nag wax dëgg yàlla nañuy defar nañu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo dóorandoo. voilà kon bu ñu defee loolu yaakaar naa ni dinañ am li nga xam ne ni mooy li gën ci cun gën. voilà kon lii nekkoon na li nga xam ne nii
moom lañ leen doon résumé fii ci 94 Walf Sénégal di leen wax rek ngeen wéy di ànd ak ñun saa su nekk. voilà liñ ci dolli rek moo di comme Sénégal mooy li may wax rek ñu bari du ko wax, man yàggoon naa koy wax. war nañu indi ay bis yoo xam ne nii buñ ko indee Sénégal di ci gis boppam, te loolu gis naa ko tey ci bis yi macha allah. voilà kon nag wéy leen di abonné, di partager, di sem, di commentaire. ñu ngi leen di jox dig daje ba ci kanam. xëy na mën naa am ñu ñëwaat ci jàkkaarloo gi yéen fii, mën naa am ñu ñëwaat bu ci programme bi xajee. voilà bu ko defee ngeen kal ñu nag tamit ci live bi moom ñi koy def xam ngeen ko. voilà lépp nag di xew fii ci Fall 94 Walf Sénégal. voilà yéen ñi nga xam ne nag voilà commercial bi ñu gis ngeen ko noonu ci biir intro bi. bu ko defee rek mooy intro bi nga xam ne nii moo nekk noonu suñu ginnaaw, gis ngeen ko intro boobu ngeen gis ne voilà publicité yi dina mën a jàll. képp koo xam ne daal soxla nga ko boo ñu contacter voilà ñu defal la ko. 94 Walf Sénégal lii la leen indil ba